asalaamaaleykum mbokk ñuy déglu ci suñu émission spéciale référendum tey ñu dalal fii un responsable politique ci Thiès Est mu bokk ci APR nekk ci biir tamit li ñuy wax coalition Benno Bokk Yaakaar mu nekk Abouba dañuy wax Abouba asalaamaaleykum ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokki xarit ñi seetaan ci Thiès Info ak Thiès TV fii ci Madiba mu nekk benn ci suñuy plateau. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi seetaan. di leen sant di leen gërëm. maa ngi tudd Abouba di responsable politique APR nekk Thiès Est Cité Lamy et derrière le ministère no Alassane Sall di coordonnateur comité électoral bu Cité Lamy centre Modakane. Abou dañuy wax tuuti rek ci sa parcours politique. parce que tey ku wax Abouba ñu ngi gis Abouba tey nekkaan na beneen nit ci langue politique bi fii ci rawatina fii ci Thiès nga xam ne Cité Lamy fa nga yëngoo tey gis nañu benn doole joo xamante ne commencé na génn ñu bëggoon rek nga wax ñu ci tënk sa parcours politique. waaw soo ma ci laajee damay sawar a tontu man maa ngi dugg ci politique 2009 bi ñu créé APR ba mu am ay weer le ministère no Alassane Sall moo ma dugal ci politique. ma nangu ko kontaan lool ci ànd ak moom dugg biir APR jàppale ko pour mu jàppale Macky Sall le président parce que dama gis ci moom ay valeur moom le ministère no Alassane Sall gis ci moom ay qualité mu nekk nit koo xam ni nit ku dëggu la mu nekk nit koo xam ni nit ku bëgg Sénégal la mu nekk nit koo xam ni vraiment ku jóg pour jëmale Thiès kanam la moo tax bi ma woowee qualité yooyu ma gis ci moom ak valeur yooyu ma ñëw wuy si ko ànd ak moom politique. Abou dañuy ñëw directement wax ci référendum 2016 bi nga xamante ne 1er mars ci le président de la République def déclaration lu tollook 10 minutes jàkkaarloog Sénégalais yi wax leen ni dana yóbbu li nga xam ne mooy 15 points yi nga xamante ne dana ko yóbbu référendum dana ko def ci li nga xamante ne fii ci biir Sénégal ak biti Sénégal tey ñu génn ci élection yooyu coow li bëri na lool man maa gagné yow yaa gagné wii bi ci biir Thiès ak noo bi ci biir Thiès muy département ak commune ñu bëggoon rek nga ñëwaat ci li nga xam ne tey moom mooy résultat yi jot a génn. waaw résultat yi ñëpp dégg nañ ko teg nañ ci seen bët wane na ni wii bi am na ndam bu baax a baax fii ci biir Thiès rawatina ci biir département bi donc dafay wane ni rek le président Macky Sall ci li mu woowoon Sénégalais yi muy seen njariñ Sénégal yëpp tey wuy si nañ ko mooy lan fexe ba wii bi gagné mu nekk njariñu askan wi. mais bëri na tey ki nga xam ne moom mooy mbërub Thiès maanaam président Idrissa Seck mi nga xam ne moo yore conseil départemental bu Thiès moom taxaw na jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi xamal leen ni li nga xam ne mooy Thiès département ak Thiès commune ba léegi mu ngi ci ay loxom yéen naka ngeen gisee loolu. bon loolu ay wax la rek département bi ñun gagné nañ ko Thiès commune aussi soo xoolee différence de points yi nekk suñu diggante ak moom bëriwul loolu dafay wane ni Thiès waay dinaa wax ni weddi nañu Idrissa Seck. parce que na mu daan gagné bu njëkk ak léegi bokkul résultat yi ñu am ci référendum bi wane na ko au niveau du département ñëpp xam na ni ñun ñoo ci gagné du lu ñuy lam-laamee loolu li muy firndeel que ni rek que ni Thiès waay dellu nañu ginnaaw ci Idrissa Seck. mais tey dañuy gis parce que bu ñu waxee dellu ginnaaw boobu ci Idrissa Seck lu mel ni département bi am na commune yoo xam ne moom ba léegi dafa laal dafa des ci loxo Idrissa Seck parce que bu ñu jàppee Xombol dafa des ci loxo Idrissa Seck fi nga xam ne mooy Pout dafa des ci loxom wala tamit noo bi ci Ndiéyène Sira parce que wax ji bëri na parce que nee ñu noo bi nga xam ne moo nekk ci Ndiéyène Sira ka fa nekk kilifa diine la te Touba la wékku te gis nañu Touba noo bi moo fa raw. waaw xam nga mbir mi loo gis aussi ndànk-ndànk la étape par étape comme ni ñu koy waxee donc soo xoolee Idrissa Seck dafa ñu daan gagné fépp foo xam ni département la wala commune ci biir Thiès léegi dem nañu ba ci biir département bi di tudd ñetti village yoo xam ni fa la am ndam te ñu ngi koy laam-laamee. ñetti communes ñu koy laam-laamee. donc loolu dafay wane que ni dooleem wàññeeku na il faut mu xam ni que ni Thiès waa yi léegi kenn mënatu leen nax faw mu gëm que ni aussi Thiès dafa dumbooyu Idrissa Seck te loolu résultat yi wane na ko loolu war na ko xam bu baax a baax a baax donc li xew Touba nag bon xam naa incha allah dinañ ci def beneen jàngat
boo xam ni beneen yoon dinaa ci mën tontu. mais Abou tey mbir mi dafa doy waar parce que bu ñu xoolee Idrissa Seck daf leen daan dóoraat parce que 2014 moo ci mujj. donte àndu leen woon nekku leen woon benn ci biir APR ci seen coalition Benno Bokk Yaakaar. tey 2016 mbir mi di wax ñenn ñi sax dañoo njëkk a génn ay xabaar ni. Thiès Ouest daanu na ci ay loxo li nga xamante ne moom mooy Macky Sall. ak ñooñam ñi nga xam ne ñoom la àndal. lan moo waral loolu ban liggéey ngeen def tey Abouba benn Abouba boo xam ne ñu ngi commencé dégg 2009 rek nga dugg ci politique tey sa tur commencé wër Thiès. waaw loolu li koy wane rek mooy liggéey bi nga xam ni waa Benno Bokk Yaakaar def nañ ko ci biir Thiès ànd ci ak suñuy leader ku mel ni le ministre Thierno Alassane Sall depuis 2009 lépp luy massifier parti yi ci la nekk guddi ak bëccëg chaque week-end ñu ngi Thiès ànd ak les militants de l'APR ak Benno Bokk Yaakaar di wër Thiès di massifier parti bi di wax ak militants yi donc loolu liggéey la boo xam ni bu mu jëmbat la ci biir Thiès donc dafay wane ni tey base bi mooy la base li ñu tuddee la base am na liggéey bu am solo boo xam ni def nañ ko fa ci ànd ak le ministre Thierno Alassane Sall loolu dafa feeñ tey ci résultats yi ñu nekk. quant à man nag bon li ñuy wax rek liggéey rek am solo man le ministre moo ma tàggat ci politique Thierno Alassane Sall. damay ànd ak moom à chaque fois di massifier di dugg ci base bi ànd ak moom ba tey résultats yi ñu am ci politique ñu am ko ba tey aussi fi ma egg ci politique ma egg fi donc mun naa ni tey fu ma àgg ci politique le ministre moo ma tettee ba ma egg ci parce que moom wane na ka ni liggéeyu politique ci base la donc du mbirum jël xaalis di ko may nit ñi wala def naka sudul noonu liggéey rek am solo dem ci askan wi wax ak ñoom xool seeni tawat jéem a xool nuñ koy saafara soo xoolee def na lu bëri ci politique moom le ministre Thierno Alassane Sall def na lu ñuy tuddee ay leket koñ boo dem wala mais Abou leket yi am nañu bëri ne nañ leket yi gisatuñ ko gisatuñu Thierno même sax li nga xamante ne tey mooy politique bi nga xam ne Thierno yëkkati woon na ko 2009 ba ñu weesu 2014 nekkoon na loo xamante ne pour massifier APR la mais leket yi est-ce que mën nga ñëwaat rek ci loolu waaw leket yi mi ngi dem ba léegi tey boo xoolee gox bu nekk teg nañ fa leket li ñuy tuddee leket te leket yooyu tey am nañu comme dañ commencé ci 100 000 dem ba ay 1 million am ñu dem 1 million 600 ça dépend donc loolu dafay wane que ni rek la mu liggéeyoon wala la mu jëmbatoon sax na mi ngi meññ te loolu nit ñi gis nañ ci njariñ te loolu aussi bokk na li gën a massifier parti bi ci biir Thiès. ci biir Thiès waaw. Benno Bokk Yaakaar parce que tey ñëpp nee nañu li nga xamante ne mooy dajaloo bi nga xam ne leader Thiès waaye dajale nañ ko moo waral tey référendum yi demee nii. est-ce que yéen loolu gëm ngeen ko. waaw am na lu mu ci joué lu bëree bëri ndam li ndamu Benno Bokk Yaakaar la parce que leader yëpp ñoo booloo tey bokk ndey bokk baay pour jàkkaarloog Idrissa Seck te loolu tey gis nañu résultat bi lii wane na que ni élection yi ñuy jëm aussi su fekkee ànd nañu nekk benn mën nañu am résultat bu ëpp bi ñu am ci référendum bi donc loolu lu may dëggal la waaw. maanaam tey naka nga jàngatee li nga xamante ne moom mooy Thiès Ouest parce que li ci gën a bëri maanaam ay centre de vote ay pôle bi gën a dëgër parce que tey jàpp nañu président Idrissa Seck foofu la dëkk. tey da koo ñàkk gagné li nga xam ne mooy Ouest bi li mu ci am. maanaam seen diggante maanaam raw gàddu bi li ci nekk 815 voix la. maanaam juróom-ñetti téeméeri. voix ak fukk ak juróom. yéen naka ngeen di jàngatee loolu. bon ni ñu koy jàngatee rek mooy dellu ginnaaw bi nga xam ni moom ak ñoñom dellu nañ ko ginnaaw liñ ciy jàngat aussi mooy que ni Thiès waaye wane nañ Idrissa Seck que ni àndatuñu ak moom parce que soo xoolee nit mën nga ko nax benn yoon mais mënoo ko nax ñaari yoon Thiès waaye dañ dem ba xam ni ñoom dañ leen di nax dañu dem ba xam ni war nañu jël seen avenir en main seen destin jël ko seen bopp parce que soo xoolee Idrissa Seck élection ba élection lañ koy gis Thiès donc Thiès dañ ko jël en otage te Idrissa Seck nag warul jàpp Thiès en otage Thiès waaye léegi dañu fippu wane que ni jot na Thiès ñu jëmale ko kanam te loolu li leen koy may rek mooy ñu ànd ak le président Macky Sall mi nga xam ni bilan am leer na nañ ànd ak les leaders yi nekk fii ku mel ni le ministre Alassane Sall ak tous les responsables de l'APR ak Benno Bokk Yaakaar pour développer Thiès donc jàngat boobu laa ciy am que ni wane nañ que ni Idrissa Seck dellu na ginnaaw par rapport ak élection yi ñu jógee te au fur et à mesure ñu dem muy gën a dellu ginnaaw parce que Thiès waa yi
war nañ ko ginnaaw. mais ginnaaw déclaration bu mu def tey jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi Idrissa Seck biral na ni nee na achat de conscience moo am ci Thiès ba tax lu bëri am fii mbir mi nekk ay jaxasoo yéen naka ngeen gisee wax jooju. waaw xam nga li ñuy wax rek wax ju bon dëkkul fi mu jëm fi mu jógee la dëkk parce que soo ko xoolee moom mës na génn wax ni li mu am ci alal ci fonds politique yi la ko jëlee. te ñëpp xam nañu fonds politique alalu askan wi alalu contribuable yi la mooy les sénégalais ñoom ñoo ko moom. nee na fonds politique yooyu ñoo ko may alal te loolu la doon jël di ko xëpp ci ay politique yi muy def donc ñoom ni ñu mel la ñuy defe ni ku nekk noonu nga mel donc le président Macky Sall bilan la woon sénégalais yi le président Macky Sall dafa convaincre les sénégalais tegal leen bilan bu wóor boo xam ni mën nañ ci sukkandiku jàppale ko ci politique am mais mosul def achat de conscience te du ko def parce que soo xoolee bi ñu démarré ba léegi depuis bi mu nekkee ci nguur gi li mu fi def moo doy sénégalais yi ba ñu jàppale ko pour mu mën a gagner référendum yi. tey dañuy ñëw centre bi gën a mag parce que tey bu ñu waxee centre Modou Kane PDF ex daara ji annexe daara ji dañuy wax ni tey moo ëpp mooy électorat bi ëpp solo ci biir Thiès parce que dañuy jàpp Thiès Est parce que dañuy jàpp ni bëri na ay kàngam yoo xam ne foofu la nekk ñoom ñoo bokk kii bi mais tey gis na ni foofu li ngeen rawee Idi maanaam daal am na lu bëri loo xam ne tey yéen jot ngeen ko liggéey ba giriñote ci électorat bi gën a bëri ci Idrissa Seck lan moo waral loolu. waaw bala may tontu ci question boobu damay remercier d'abord di sant di gërëm waa Cité Lamy di leen wax ni man awma seen fay jàppale nañ ma taxaw nañ ma def nañu lépp ñu ànd ak Benno Bokk Yaakaar pour jàppale ñu pour ñu mën a am ndam ci Cité Lamy fu mel ni PDF Modou Kane soo xoolee Benno Bokk Yaakaar daf ko gagné ci biir Cité Lamy soo xoolee Modou Kane aussi centre bi nga xam ni fa la voté am na bureau de vote boo xam ni ñun ñoo fa gagné Idrissa Seck te loolu musul am donc dafay wane ni rek takku bi nga xam ni waa Cité Lamy takku nañ ko jóg bi nga xam ni waa Cité Lamy jóg nañ ko pour wane que ni tey war nañu taxaw pour que jàppale Cité Lamy mu mën a jëm ci kanam loolu nag li koy def mooy que élection yi ñu jëm incha allah ñu fexe li ñu am ci élection yi ñu amaat lu ko raw donc encore une fois damay sant waa Cité Lamy di leen gërëm di leen wax ni toujours maa ngi seen ginnaaw awma lu dul ñoom ay nit ñu gore lañu ay nit ñu am fula lañu ay nit ñu am fayda lañu liggéey lañu xam ak jaamu yàlla donc loolu da mënuma ko woon a bañ a wax encore une fois di leen sant di leen gërëm ci jàpp bi nga xam ne jàppale nañ ñu ko ba ñu mën a am résultat yi ñu am ci centre Modou Kane ak PDF di sant responsable Benno Bokk Yaakaar yëpp ndam li suñu ndam la ñun ñëpp ñun waa Benno Bokk Yaakaar. ñu fàttali yow yaa doon coordonnateur comité électoral ba. mais dañuy wax tey parce que gis nañu loo xamante ne violence la. ci biir campagne yi ci Thiès. ba mu tàmbalee ak ba mu jeexee. même sax am na violence verbale parce que dañuy jàpp ni. kii di Yankhoba Diattara tase na ak Thierno Alassane Sall foofu ci centre Aliba. am na ay wax yoo xam ne jot na faa génn. ñu bëggoon rek yow nga def ci benn taxaw seetlu. waaw man Yankhoba xëy na buñ ko tuddee sax dañ koy may tur ñun ñëpp xamante nañu fii biir Thiès te waruñu tudd Thierno Alassane Sall di tudd Yankhoba Diattara parce que wax yu teggini wul yooyu nga xam ni wax na ko Thierno du wax genre wax yooyu parce que nitu diine la dañ ko yar nit ku am yar la nit ku am teggin la donc moom Diattara li mu wax dafay wane ni rek loolu dafay delluwaat ci moom bu dee li mu wax ci fen moom moo njëkk a fen moom Diattara parce que moom moo ne woon ci Seneweb Idrissa Seck du def recours tey bi Idrissa Seck defee sorteem nee na du def recours donc dafay wane ni moom la muy wax nit ñi moom moo koy def te du nit koo xam ni ku ñuy tontu la soo ko tuddul woon sax xëy na man du ma ko tudd parce que ñoom delloowuñu Thiès waaye njukkal ça veut dire di ñu nekkee fii ba léegi Thiès dafa gën a dellu ginnaaw donc du koo xam ni dañ koy méngaleeg le ministre Thierno Alassane Sall donc loolu la amoon lu ma ci tontu di ko wax que ni bon nit moom nañ la yaree rek boo génnee noonu ngay wane quoi. mais laata ñuy dem élection sax gis nañu ci campagne bi. dogale nañu maanaam am na ay jàppante diggante waa réew mi ak waa APR. maanaam coalition Benno Bokk Yaakaar ak Front du Non. foofu ca Cité Lamy waaye gisaat nañ ko tamit ci biir Thiès. yéen naka ngeen jàngatee loolu yéen sax. bokk ngeen ci ñooñu. waaw liñ ci jàngat rek mooy que ni ñoom violence moo leen dese ñoom waa réew mi ak ñi ñu àndal wane nañ ni léegi ñoom dañoo tële. wane nañ ni léegi Thiès waay wan nañ leen ginnaaw léegi li ñu bëgg a wane ni mooy violence di bundu xataal nit ñi di leen bëmax di leen dóor di indi ay jaaseeg yu demee noonu
donc loolu nag mënul tax Thiès waaye dellu ginnaaw ci seen gëm-gëm mooy lan jéem a changer Thiès jéem a fexe ba ànd ak Benno Bokk Yaakaar ak le ministère no Alassane Sall pour jubbanti Thiès donc loolu dama leen di wax que ni ñoom nañu noppalu ci loolu ñoom ak seen i violence ak yooyu loolu mënuñu xoqatal mënul tax ñu dellu ginnaaw mënul tax ba fi ñu war a egg incha allah ànd ak le président Macky Sall fii ci biir Thiès ñu egg fa ak le ministère no Alassane Sall donc dama leen di wax rek encore une fois Thiès waaye ñoom faluñu leen pour ñu def ay violence fayuñu leen pour ñu bunduxataal nit ñi dañ leen fal pour ñu jaamu soxla askan wi xool problème yi Thiès am ñu jéem ko régler mais pas ñu nekk fii di def ay violence comme ni ñu ko defee keroog ca Modou Kane génne ay jaas yi génne lu nekk ay nit yoo xam ni kenn xamul fu ñu jógee ànd ak la maire Pape Bassirou Diop donc ça c'est honteux. mais loolu am na ñu bëri ñu koy lam-lamee naan Pape Bassirou Diop nitu jàmm la nitu dal la maire bu li nga xam ne mooy est joxaat nañ ko ñaari yoon joxaat nañ ko bi mooy ñetteel mu koy yor. lan moo waral loolu kon. mais man buñ ne nitu jàmm la man mun ma ko gëm. mun ma ko gëm parce que keroog li ma gis maa ngi fa woon. mais est-ce que da ngeen leen xokkatal ba ñu defee ne yéen buñ leen wàññiwul seen doole. maanaam élection yi dañ koy ñàkk ñoom. waaw mais mbir mi du foofu waruñu ñu xoqatal ak ay jaas yi waruñu ñu xoqatal ak ay nerf bi yoo xam ni vraiment dañuy ñëw di gaañ nit ñi ñun programme lañ leen tegal ñun liggéey lañ leen tegal wane ni élection yi ñu jëm dañu liggéey dañ ko bëgg a gagné ànd ci ak le président Macky Sall donc ñoom. waruñu ragal quoi su fekkee wóolu nañu ci bopp donc li ñuy wax rek nit soo faible faw nga jëfandikoo violence wala arme moom monsieur le maire boobu nga wax jox nañ ko ñetti mandat Thiès xamul sax kuy Pape Bassirou Diop lan la def lan la def Cité Lamy ak feneen boo duggee Cité Lamy par exemple man fa laa dëkk lampe bu fa leer le ministère no Alassane Sall moo ko def donc moom lan la def boo demee Cité Senghor feneen ak feneen xamuñu sax kuy le maire boo xam ne dañ la fal pour nga liggéeyal askan wi mais doo toog mukk Sénégal sax waxantuma la ak Thiès. mais tamit Abou am na loo xam ne tamit ñoom dañuy wax ni ñoom dañoo nekk ay maire waaye ba léegi yoraguñu maanaam pouvoir yoraguñu régime yoraguñu état. moo tax état day sax maanaam wañ seen loxo. ci yu bëri yoo xam ne bëggoon nañ ko pour Thiès waaye. loolu prétexte la rek ku fi bëgg liggéey da ngay liggéey le président Macky Sall du empêcher kenn mu liggéey maire yi li mu war a def rek programme am ak budget am ñoom ñoo ko moom. amul kenn ku leen di empêcher ñu def mais Thiès tey boo demee amul benn mbedd booy jaar ci limul am na quartier yoo xam ni amul lampe yi yëpp a fay même su amee buñ ko électrifié donc loolu seen liggéey la ndox yi ñuy tuur ci biir yoon yi loolu liggéeyu mairie la ñoom ñoo war a ramasser ordures yi dugg ci biir askan wi liggéeyal leen mais loolu lépp defuñu ko donc bu ñu wut prétexte que di wax que ni dañu nekk ak parti au pouvoir ñoom ñu nekk opposition du loolu ñoom ñoo liggéeyul wala ñu bokk xamuñu li ñu leen dénk donc sénégalais yi wala Thiessois yi yeewu nañu xam nañu léegi fu ñu teg seen tànk te ci kanam incha allah loolu lépp dina leer. Abou dañuy wax ki nga xam ne mooy troisième vice-président bu assemblée nationale di honorable député Abdou Mbow. moom nee ñu ci waxam ci làmmiñam ni Pape Bassirou Diop da ko attaqué ba toj maanaam ay pare-brise oto est-ce que tey Thiessois yi ak fi ñu toll ak politique fi mu toll. est-ce que tey violence boobu yéen jàpp ngeen ni lu war la wala lu war a ñàkk la. non violence warul fenn mais foo déggee violence ci Thiès ñoom ñoo ko def waa réew mi. li ñu def honorable Abdou Mbow dama koy métti parce que mérité wul loolu donc moom ñoom violence bi ñuy def kenn rafetluwu ko te foo déggee violence ñoom la mosoo gis ñi nekk APR di ànd ak ay mbërëk ay nerpeek yor ay jaaseek affaire yu demee noonu lii rek dafay wane que ni carrément que ni ñoom dañu faible wane na ni léegi xam nañ ni seen doole wàññeeku na te Thiessois yi dumbooyu nañ leen donc ñu ne léegi nañu def sabotage. mais Abou il faut ñu leeral Thiessois yi dumbooyu nañu Idrissa Seck wala réew mi parce que tey dañuy gis am na ñoo xam ne sax def nañ déclaration dañuy jàpp ni le maire Lamine Sankaré parce que nee na tey li nga xamante ne non bi jot na oui bi jot na koo am ci Thiès du lenn lu dul résultat wu yenn maire yi nga xam ne tey ñoo nekk ci boppu mairie yi est-ce que tey yéen jàpp ngeen loolu am la. bon loolu li mu wax Lamine Diallo nga wax. Lamine Sankaré adjoint au maire de la ville. donc li ñuy wax que ni maire yi dañ leen dañu récupérer maire yeeg affaire yu demee noonu demeewul noonu donc résultat bi liggéey la boo xam ni les leaders de l'APR ak Benno Bokk Yaakaar dañ ko liggéey ci biir Thiès du liggéey boo xam ni tey la commencé depuis 2009 bi ñu créé APR ñu ngi koy liggéey ba tey comme li ma la wax sànq
à chaque fois ñu ngi massifier di liggéey ci base bi boole ci ak Thiessois yi yeewu bi nga xam ne yeewu nañ ko xam ni Idrissa Seck amalatu leen benn njariñ ba war nañ ko woon ginnaaw pour Thiès mën a jëm kanam loolu moo waral résultat yi du leneen. du leneen maanaam tey bu ñu waxee APR ginnaaw bu mu juddoo 2009 ba léegi yéen a ngi yëngu ci biir APR. kon tey kon da ngeen bëgg a wax tey résultat bi ngeen am. seen maturité politique. moo tax ngeen am ko. waaw résultat bi ñu am maturité politique bu Benno Bokk Yaakaar la. ndam li ndamu Benno Bokk Yaakaar la. comme ni ñu ko waxee ñun ñëpp ñoo àndandoo bokk ndey bokk bàyyi joxante loxo liggéey pour mën a am ndam lii. donc loolu mën naa ni maturité politique la mën nañ ko tuddee loolu parce que tey wane na ni Benno Bokk Yaakaar jóg nañu tey pour gën a amaat ndam surtout législatif yi nga xam ni fa lañ jëm 2017 ba incha allah 2019. président Idrissa Seck toujours ci li nga xam ne mooy victoire non ak oui tey moom am na loo xamante ne wax na ko ni daal président de la république li nga xamante ne tey mu ngi koy def. jëmewul fenn askan wi fu dul foo xamante ne ci ay guddi yu lëndëm lay doon. te moom bu yoree réew mi dina soppiwaat li nga xamante ne moo fi ne dana teg Sénégal ci yoon. te Thiessois yi ñuy wax sax tey dañoo génn ci moom. te dañ ko gën a def ci biir xolam. non xam man li ma jaaxal ci président Idrissa Seck mooy dafa mës a wax ni buñ ko gañee dafay démissionné moom altine ci suba teel la waroon démissionné parce que gañe nañ ko beneen bi mooy dafa mës a taxaw ne moom idi 4e président donc yooyu yëpp tey wane na ni moom waratul woon sax bokk ci langue politique parce que dafa waxoon nit ñi dégg beneen bi ci des mooy que le président Macky Sall bilan dafa leer nañ soo xoolee couverture maladie universelle soo xoolee bourse familiale yi nga xool ni mu wàññee location yi nga xool ni mu wàññee denrée yi ça veut dire lépp lu jëm ci ceeb diwlin suukar meew ak yooyu nga xool aussi autoroute Ila Touba bi muy def nga xool chemin de fer bi nga xam ni moom la bëgg a delloosiwaat ak yeneen yoo xam ni buñ ko doon lim fii tey du jeex kon tey le président Macky Sall sénégalais yi ñoo ko wóolu te référendum bi wane na ko parce que bilan bi mu leen présenté gum moom moo leer ci ñoom ba ñu gën ko wóoluwaat donc li ñuy wax rek picc mu lakk day bëgg moroom président Idrissa Seck du président Macky Sall du nekk fii di tontanteeg moom président Macky Sall tey li ko yitteel li ko amal solo mooy nu mu fexee ba eggale mandat bi ba bilan bu rafet bi nga xam ni commencé na ko ak sénégalais yi yàlla may ko mu eggale ko pour mu amaat 2e mandat donc jotu loolu la amul jotu toog di tontanteeg Idrissa Seck. Thiès ay bañkat lañ. xëcc leen ci sa bopp. lu jafe lay doon. tey référendum bi ni mu meloon ak nañ ko présenté woon sénégalais yi. ba tey tax ñoom ñi nga xam ne surtout fi ñuy wax léegi muy Cité Lamy ba ngeen dëkk ngeen nekk fa naka ngeen def tey ba mën a am par exemple parce que question boobu tontoo goo ko parce que li tax tey ngeen mën a xëcc foofu ba Idrissa Seck maanaam yëngu fa ba ay ñoñam sax tey di wax am na wala amul. voilà mooy li ma ci wax mooy que dañoo liggéey depuis 2009 liggéey ci li ñu tuddee ay comité avec le ministre Thierno Alassane Sall liggéey ci li ñu tuddee ay pôle cela veut dire centre de vote bu nekk ñu boole militants yi fa nekk defal leen lu ñu tuddee pôle ñu travailler ensemble loolu léegi ci biir massification wu parti bi la bokk. loolu dañ ko commencé ak le ministre Thierno Alassane Sall ñun waa APR depuis 2009. mais Abou expliqué. booleeg nag Abou expliqué. boole aussi ak waa Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne ñu apporté leneen ci biir liggéey bi nga xam ne liggéeyoon nañ ko moo ñu may ndam lii. mais expliqué 15 points yi maanaam le 1er mars ci le président wax li muy wax. ba le 20 mars. ñu dem urne. mais naka ngeen expliqué population Cité Lamy ak ñi ko wër. ba tax ñoom ñu am. ñu am pas-pas wala am ngëm-ngëmu. dugg ci urne yi votel leen. votel ñu ça veut dire ñun du président Macky Sall dafay déclaration 1 mois avant référendum bi la ñu jóg la ñu soññ pour ñu jóg muy waa APR muy waa Benno Bokk Yaakaar ñun ak le ministre Thierno Alassane Sall comme ni ma koy waxee def ay porte à porte def ay proximité waxtaan ak askan wi leeral nekk ci 15 points yi loolu nag dafa laajoon liggéey bu rëy. loolu dafay wane ni volonté bi nga xam ni ñun waa Benno am nañ ko ci liggéey bi nga xam ni def nañ ko biir Cité Lamy dañu xaajoon Cité Lamy ñeenti zone def zone 1 2 3 ba 4 zone bu nekk ak semaine bi ñu fa war a def porte à porte wala jour yi ñu fa def porte à porte ba ñu jeexal Cité Lamy yëpp
donc loolu tey moo indi résultat bi te aussi askan wi gëm nañ ni 15 points yi nga xam ni mooy réforme bi nga xam ni moom lañ proposé njariñ la pour Sénégal njariñ la pour askan wi yëpp donc loolu moo tax ñoom ñu wuy si gëm ni aussi waa Cité Lamy comme ni nga ko waxee tey dañu war a jóg taxaw tey pour changer Cité Lamy te ci élection référendum yi lañ ko waroon commencé pour won waa réew mi wala ñoom ak ñi ñu àndal que ni Cité Lamy tey jóg na pour ànd ak président Macky Sall ànd ak le ministère no Alassane Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar pour changer Cité Lamy donc programme boobu la ñu def ba yàlla may ñu résultat bu baax bi nga xam ni am nañ ko ñun ak waa Benno Bokk Yaakaar. mais dañuy fàttali tamit élection yi fii Thiès 14 partis ak 4 mouvements. ñoo àndoon former le Front d'Union fii à Thiès. te tamit gis nañ les 25 leaders. yi nga xam ne ñoo formé au niveau national. ñëw nañ fi mën nañ ko jàppee sax battre campagne. waaye bi ñu demee président de la république Macky Sall moom it ñëw na fi. am fi ndaje ak maanaam Thiès waa yi. li ci gën a wër mooy jiit yi nga xam ne ñoom ñoo leen jiite. lan ngay wax ci loolu. waaw loolu li ñu ciy wax rek mooy le président Macky Sall bilan am doy na Sénégalais yi. référendum yi ak résultat yi wane na ko mooy li ma wax sànq rek daf leen tegal bilan bu leer boo xam ne vraiment nit ñi mën nañ ci teg bët amaat yaakaar ci li nekk ci kanam loolu rek a tax ñëpp mobilisé wu votel ko ba wii di gagné ci Sénégal yëpp donc son bilan moo leen doy du leneen merci. Abou suñu émission mu ngi jeex lan ngay tàggatoowee mbokki xarit yi seetaan. waaw li may tàggatoo rek di sant Thiès waa yëpp ak sénégalais yëpp ñi nga xam ni vraiment taxaw nañu ba wii bi mën a gagné ba ñu am ndam ci référendum yi di sant aussi santaat waa Cité Lamy leen wax ni aw ma seen fay defaluma leen dara gis naa jàppale bi nga xam ne jàppale nañ ma ko taxaw bi nga xam ne taxaw nañ ma ko gunge bi nga xam ni gunge nañ ma ko. encore une fois dama leen di sant te defaluma leen dara dama leen di sant di leen gërëm di naan yàlla jàppale leen di naan yàlla Cité Lamy gën a soqaliku di naan yàlla Cité Lamy di am ndam ba faw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant aussi le ministère no Alassane Sall ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci suñu wet di ko jaajëfal di ko féliciter aussi ci victoire bi nga xam ne am na ko ci bureau de vote am ci Aliba di ko wax ni félicitation di ko encourager di ko won ni mi ngi ci yoon bu baax boo xam ni vraiment incha allah li ci kanam dina ci gën a am ndam ci kàttanu yàlla. mbokki xarit yi ñu doon seetaan ci Thiès Info ak Thiès TV ak mboolem partenaires yi ñu àndal di liggéey yéen a ngi doon suivre li nga xam ne mooy spécial référendum ñu doon dalal Abou Ba mu nekk responsable politique APR ci Thiès Est waaye tamit nekk coordonnateur comité électoral bu Cité Lamy ñu leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah.